كما برما برما. الحمد لله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق الناس بالحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله قدر ومقدار عظيم. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ اهدر لنا بهذا المعذر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالسفر. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. alhamdulilah ñoo ngi sant yàlla beneen yoon di nuyu képp koo xam ne yaa ngi ñuy teewlu di ñu suivre ci waxtu wi di jiital nuyoo bi ci alxalifa xaadimul umma Cheikh Mouhamadul Mahi Cheikh Ibrahim di ko ñaanal yàlla guddal fanam may ko wër di ci teg al imaamul akbar imaam Cheikh Ahmad Tidiane Seydi Ali Cissé di ko ñaanal yàlla may ko wër guddal fanam di ci teg naati xur rasmi Cheikh Mouhamadul Mahi Seydi Ali Cissé ak mboolem seeni ay rakk mboolem njabootu Mawlana Cheikh Ibrahim waa pay bi yëpp ñoo ngi leen di nuyu di leen ziaral leen ndokkal di sant yàlla beneen yoon di leen ndokkal ci weer wi nga xam ne ci lañ nekk muy weeru rajab muy weeru Mawlana Cheikh Ibrahim Niass radiyallahu anhu waxtu yu yëpp ñu nekk di waaj bis bu mag bis bu tedd bisu bi ñu yàlla mayee góor gu tedd googu góor gu mag googu nga xam ne mboolem xijaab yi nekkoon suñu digganteeg suñu borom moo ñu ko dakkal bu ñu mën a xàgg ca pay ba yëg li ñuy yëg di dund yàlla defar suñu ejjiko defar mboolem loo xam ne rek lu baax la si ñun nga xam ne ci juddu googu ba mu dikkee lañ ko yàlla may ba mu dikkee ci la wax ne waqat tama fati indamati waqad anat chamiu rijalul xëy bi taxta qadaa yi góoru xëy bi yëpp dikk nañ jaayanteeg moom ca tàkkusaan googu ñu koy waaj ko fuglu di wax la xaal yëpp di wax waxtu wi di xaaja fil qalbi kulla shajwin dafinin mawlidi cheikh inda Tayba Ñaseeni nga xam ne woy woowu waxtu wi mboolem taalibu Cheikh Ibrahim yi mboolem soppe Cheikh Ibrahim yi mooy riir ci seeni dënn di riir ci seeni xel ñu koy génnee seeni làmmiñ ngir fuglu bis bi nga xam ne mi mawlidi Mawlana Cheikh radiyallahu anhu di sant yàlla ci Tayba Ñaseen googu nga xam ne bàyyi boo demee ci rabbal ibaadi moo ngi ciy wax yu kawe rabbal ibaadi xaafira zunubi wa qaabila tawbi bi taqbal tawbi bi Tayba jituka ilaahi taiban wa taliban wa qaadian wa aiba waaye bi munzilin mubarakin tunzulini wan fa una jamian man qasadani xajiril fuyudal ilmi wal arzaqi li zumrati wa aziban al axlaqi nga xam ne ñaan yooyu bàyyi ñaanoon na ko ci wàccuwaayam foofu ca Tayba ñaan ba ñaanaale ñu ñi nga xam ne ñu jubli ci Tayba kon ñoo ngi wax ñëpp nañ fuglu bis bu tedd boobu bis bu màgg boobu Tayba nga xam ne dëkk bu màgg la waaye nag naar ba waxoon na ci Tayba Ñaseen mu ne Siin ak Saalum ñoo ngi màggee ci dëkk ak baay ji ci Tayba Ñaseen Tayba Ñaseenu tafuuzu faqra li saakini Saaluma aw bilaadi Siini mu ne Tayba Ñaseen moo ngi màggee ci màggaay yi nga xam ne moo ngi rawee Siin ak Saalum ci dëkk gi bàyyi dëkk Tayba Ñaseen kon ñu ngi leen koy fuglu di ko fàttali ñëpp ñu wàcc ko nga xam ne woykat yu bëri woy nañ ko Tayba Ñaseen googu nag nga xam ne ci sancab maam Alaaji Abdoulaye Niass wala sancaatab maam Alaaji Abdoulaye Niass la woon 1893 gannaaw gi bàyyi bis bi ñu ne muy 24 janvier 1950 ci la am titre foncier Tayba Ñaseen gannaaw gi mu rëddaat ko defaat lotissement yi ci le 15 octobre 1950 xat moomu nag laata maam Alaaji Abdoulaye di fa baxee ko laata bàyyi di ko sancaat def maam Alaaji Abdoulaye ba mu fay dëkk ndax dëkk bi dëkk bi jinne la woon maam Alaaji Abdoulaye dafa defoon rëdd boo xam ne dafa garanti woon képp koo xam ne jiggi woo rëdd bi mu ngi lay garanti dund ci dëkk bi mu aaye woon ñëpp ñu bañ a jéggi rëdd bi gannaaw bi ko saa bàyyi lotissé gis ne nit ñi dëkkuwaay ba xat mu laaj leen ko ñu jottali ko kàddu googu nga xam ne moom la maam Alaaji Abdoulaye Niass waxoon bàyyi ni dindi naa rëdd bi bis ni ko tey fu waay neex na dëkk kon daf lay fàttali waxam ji mu waxoon ne xadamtul lazi qad asasu
wa innani bi sirrul muqaffa laa yuhaddi binaay mboolem li fi gaa yi sampoon simpi naa ko te man lu mu simpi kenn du ko dindi. kon ñooy leen koy fugloo di ko wax ne ñëpp nañ ko waaj incha allah le 27 janvier muy tombeek muy tolloo 15 rajab 1318 xaat boobu nga xam ne ci la Mawlana Cheikh radiyallahu anhu muy fardu jutu ci weer woo xam ne weeru fardu la ndax weer yi nga xam ne aaye nañ ci xare ci lislaam rajab ci la bokk ju qaadatin ju hijjatin muharrama wa rajabul fardi rajab nag mu nekk weer woo xam ne dafa beddeeku waaye ki ci jutiti koo xam ne dafa beddeeku muy Mawlana Cheikh Ibrahim muy fardu nga xam ne Cheikh Ibrahim Niass moomu nga xam ne woykat ba daf ko ne woon yaa cheikhana yaa cheikhal basriyati jama innana xudaamaka wa xudaamaka anta wa xudaamal madina ahabba man ahabba wa kariha man kariha mu ne yow suñ sëriñ bi nga xam ne sëriñu mboolem jamono mboolem lu yàlla bind rek yow la def ngay sëriñam dëkk nañ ci yow nekk sa liggéeykat di sa liggéeykatab dëkk bi loolu la yàlla def ñii nangu nañ ñii bañ nañ waaye loolu la yàlla nam kon kàddu yooyu ñun ñoo ngi koy wax Cheikh Ibrahim Niass di ko wax ne ñun say jaam dikkal si nañ la Taïba doon sa liggéeykat doon liggéeykatab Taïba waaye duñ ci am dañuy doon liggéeykatab Madina liggéeykatab Koosi liggéeykatab Cham ndax waxoon nga ne dëkk yi xusuur yi Madina Saamu Koosin wa Taïba kon daañu doon sa liggéeykat doon sa liggéeykatab dëkk bi duñ ci am doon sa liggéeykatab taalibe yi doon sa liggéeykatab njaboot gi say soppay sax Niass darañ doon seen liggéeykat ngir sàkku sa ngirmande waxtu nekk kon ñoo ngi wax ñëpp nañ fuglu Taïba nañ yàkkamtee dem Taïba waxtuñ demee Taïba nañ ànd ak teggin ndax góor gi moo ñu waxoon ne mooy bakkan wi mooy gox yi lépp luñ mënti janoon rek Cheikh Ibrahima Niass la ana nafsu wal afaaqu mahma raayta tarani fa inni kullun min inda rabbi kon koo mënti gis Taïba jàppee ko Cheikh Ibrahima Niass loo mënti gis Taïba jàppee ko Cheikh Ibrahima Niass waxtu woo dikkee rek nga dikk ak teggin dikk ak yar waaye na nga fexe ba waxtu tàkkusaan mu fekk la Taïba ndax ñi xam xaalu Taïba xam ni Taïba di mel bu tàkkusaan dikkee waxtu yi dafay soppeeku dafay sedd dafay neex dafay am ngelaw gu féex xol yi day féex ñëpp dañuy bëgg ndax boroom jamono dikk ki xettali jaam ñi mooy dikk ki rammu jaam ñi mooy dikk muy Mawlana Cheikh Ibrahim sahibul fayda ki nga xam ne la taxoon jóg lislaam ci moom la matee li taxoon jig tariqa bi ci moom la matee ndax lislaam bi yëpp lan lañ soxla woon nit ñi xam yàlla dong moo waral ñuy xare yi di toj xërëm yi di xeex ak nit ñi luñ soxla woon yëpp nit ñi xam yàlla moo ngi matee ci loxol Cheikh Ibrahim Niass tariqa bi la ko taxoon a jóg yoon bi yëpp ngir xàgg ci yàlla la ndax Cheikh Tidiane yonentu moo ko garanti ne ku jàpp ci tariqa bi rek balaa nga génn àddina da nga xàgg ci yàlla te loolu moo ngi matee ci loxol Cheikh Ibrahim Niass kon ndabal lislaam ndabal tariqa ñoo ngi ko boole ci ndabal ci Mawlana Cheikh Ibrahim Niass mu matee ko la taxoon jug yonent yi taxoon jug wali yëpp lañ ci soxla woon moo ngi matee ci Cheikh Ibrahim Niass kon ñoo ngi wax ñëpp nañ fukk lu gàmmu Taïba am ci yitte xërtal nit ñi ñu bëgg Taïba xërtal nit ñi ñu bëgg Cheikh Ibrahim Niass ndax maalam saani kaafanka dafa waxoon taqbibu qutbul asri zi siyaada ilal wara min akbaril ibada mu ne xërtal nit ñi mu bëgg Cheikh Ibrahim Niass muy liggéeyal Cheikh Ibrahim Niass mu sopp Cheikh Ibrahim Niass jaamu yàlla gën ko réy kon boo amee sa mbokk fàttali ko gàmmu Taïba yokkal yitteem ci gàmmu Taïba yokkal yitteem ci dem ci barabu Mawlana Cheikh Ibrahim rawatina waxtu wi nga xam ne mooy waxtu Taïba kon nañ cee fuglu waaye nañuy bëril ay salaatul fati waxtu wu nekk ñu koy jébbal Mawlana Cheikh Ibrahim lu tax góor gi waxoon nañu ne dañ koy jàngal suñ salaatu yi bu ko defee mu jàngal ñu salaatu ba ci pay ba salaatu ba ci pay ja bàyyi ko mokkaluñ ko kon ñun salaatu bañ xam nañ ko jël daf ko addiyee Mawlana Cheikh Ibrahim Niass ci waxtu yi luñ ci mën dañ ko ci yokk waaye mbëggal gi na yokk choq bi na yokk waxtaanee bàyyi gi na yokk commentaire yi ci bàyyi na yokk zem yi ci bàyyi na yokk
bëgg baay gi na yokk, yitte bi ci baay na yokk, sikar si na yokk, tudd yàlla gi na yokk waxtu wu nekk. waaye nañuy fexe itam waxtu wu nekk ñuy waxtaanee bind Mawlana Cheikh Ibrahim Niass yi nga xam ne waxoon na ni mooy miñitu dundam. kon nañ koy waxtaanee ci waxtu wi di bëggee góor gi waxtu wu nekk, waaye rawatina ci jamono ji waxtu wi ñu nekk lu ci waay nangu, lu ci waay ñaan dana ci nangu, rawatina ca Tayba. ndax bàyyi ko wax yàlla yow yàlla képp koo xam ne jublu si na wa Tayba rek da nga faj ay ajam. kon ñun ñi xarmal jëm Tayba balaa ñu xàgg sax bàyyi wax ne yàlla mu nangu suñuy ñaan, te moom nag ñaanam du dégg maa bañ waxtu nekk. kon ñu ngi leen koy bàyyiloo xel di sant yàlla beneen yoon di wax ne hali shamsu tabdu wal kawaakibu wa ma kaana sha'nu shamsi bil leyli an tabdu haaja fil qalbi kulla shajwin dafinin mawlidi cheikh inda Tayba Ñaseen.